leen ak jàmm coow nag daal di nay am diggante Amadou Ba président Macky Sall élection yi dàq nañ ko waaye nag am na lu juddu seen diggante mu nekk mbir yoo xam ne doy na waar loolu jamono bii nga xam ne nag si la ñu dàq yi la élection ndax moom mii di Amadou Ba nag am na ay tuuma yoo xam ne nag ña ngi koy teg si aw loosam mu nekk mbir yu yéeme yoo xam ne doy na waar lool nekk lu ñuy wax que ne sax nag est-ce que taxul sax nag ñu daal di dàq yi la élection mu nekk mbir yu doy waar ñu daal leen dégtal nag révélation yi nga xam ne nag am na si comme ni ñu koy faral di defee jàngat yi nga xam ne dañ koy faral di def mu nekk mbir mu yéeme kii di Amadou Ba ndekete nag am na loo xam ne daal naroon na ko digganteem ak kii di président Macky Sall ba tax sax yile élection nag mujjee nañ ko dàq mu nekk lu doy waar. avec le temps maanaam fii ak bis yi ñu jëm di ngeen xam li xew li ko indi sa audio bi da nga jox lu am solo da nga ne Amadou Ba bu bàyyiwul di déglu façon nit ñi su bàyyiwul di déglu façon nit ñi dina ñàkk lu bari lu amoon te da koo ñàkk sax te si nga façon nit ñu mel nii ay Mamadou Ibra Kane ak ay Birima Ndiaye ak ñu mel noonu façon nit ñu mel noonu ak ñeneen ñoo xam ne jaroo ma tudd seen tur di ngeen ci xam dara tey li xew nii lu ci bëri ñoom la te am na lu bëri loo xam ne xewagul génnagul de gis nga soo gisee ñii di génn nii di ŋaf-ŋafi muy ñu ànd ak Amadou Ba journaliste yeeg ñenn ñi bokkoon APR nga xam ne mosuñu am poste ay ñoom waa ji sant Sow te dëkk yëmbal xaw ma Moussa Sow ñoo xam ni waaye ay ministre conseiller xaw ma yàgg nañoo yuuxu bëgg ay vraiment ay postes yu clé kenn mosu leen jox dara ak façon journaliste yi nga xam ne ay chasseurs de prime lañu ay opportunistes ñoom ñoo nekk nii di ŋaf-ŋafi di rëy làmmiñ di wax voilà ñoom lu tax ñoom man vraiment APR ñi nga xam ñoo fa am doole dëgg-dëgg am électorat presque déggoo la ñu wax peut-être xanaa 13 fay laa fi dégg mu jot a wax waaye ñi ci des dañoo tëj seen gémmiñ nopp waaye façon journaliste yi nga xam amuñu benn nit seen làmmiñ la ñu yore ak yenn activistes yi te ànd ak Amadou Ba fi mu nekk nii ñooy génn di rëy làmmiñ di wax lu ñuy wax la moo xew la moo tax ñuy ku moom xar mu ñuy wàcc buum bi ah ñoom kay bu ñu fekkee bëgg nañ defar bëgg nañoo defar bëgg nañ mbir mi continuer mais du nii parce que làmmiñ wu rëy taxul wax dëgg yàlla responsable APR wala yu Benno Bokk Yaakaar yi nga xam dañoo am ay base yu dëgër seen làmmiñ yu rëy yi ñii seen wax ju di porter presse damay refi di wax taxul ñooñu wëlbati ko wala taxul ñooñu bàyyi maanaam ndigal gi président Macky Sall joxe parce que ñooñu Macky la ñu gëmuñu Amadou kon lu ñuy rëy làmmiñ dem naan dañ koo bëgg a éliminer dañ koo bëgg lu seen yoon nañu bàyyi rek ba ci kanam du mi ngi nekk premier ministre ba léegi moom mi ngi ko wax c'est que Macky dafa nekk nit ku am démocratie mais ñoom ñi ngi wax ba léegi dàqagu ci kenn xam nga dañ doon wax naan Mame Mbaye Niang dafa attaqué Amadou Ba léegi mi ngi ci gouvernement pourtant am na ñu nekk ci gouvernement ba léegi comme waa jooju sant Sow te dëkk yëmbal nee na ministre conseil la pourtant mi ngi attaqué président Macky Sall di attaqué waa Benno te ba léegi kenn génnewu ko moom tamit ci gouvernement bi de ak ñeneen waa ji sant Thiam xaw ma Iyane Thiam xaw ma lan Diarra Iyane Thiam pourtant mi ngi attaqué président Macky Sall nee na Amadou Ba la faral Macky mi ko farul ak moom de te taxul ñu wàcce ko ba léegi c'est que ñii dañ bëri su nga ñii Amadou Ba lu ko xañ maanaam lu mu yàqule rek façon nit ñi la loolu nag dal na Sonko ci président Macky Sall parce que dañ koo topp naan ko Macky nii da ngay def ni Macky kenn du waxtaan ak moom muy def rapport de force ba tey mi ngi ci kaso bi ñi ko doon wax loolu ana ñu ñi ngi wut pour ñoom nekk président balaa moo génn parce que xam nañ ne bu génnee ñoom ak Sonko du seen morom waaye ñi ngi jéem a fexe nu ñu nekkee président balaa Sonko di génn moo tax politique soo koy def da ngay def très attention si nga ñii nii boo leen toppee ñii la wër nii di la jay ñoo lay pëtëxal dugal la ci pax bàyyi la fa nag dem seen yoon. beneen bi ci des Mouhamed xam nga genre Mamadou Ibra Kane yi naa fekk ga ñu naa fekk ñoom ak ay Birima ñoo yem façon nit ñii Amadou Ba lu ko dal rek façon nit ñi ñoo ko yóbbee yow da ngay ñëw duñ lay teg ministre di la. président Macky Sall jël la di la teg ci wetam mais consulté wul ay Mamadou Ibra Kane consulté wul ay Birima depuis def la fi finance fu nekk mu dugal la affaire étrangère tey nga ñëw am sa ambition façon nit ñi wër la ay Mamadou Ibra am na ñeneen nag de am na ñeneen ñu làqatu ay ponkal ñoo xamante ne ndëgg sërëxal gi ñu doon ndëgg am na ñoo xam sax seeni nit nekk nañ candidat
ñu doon ndëgg sërëxal président Macky Sall lépp dina feeñ. mais lu ñuy ngaf-ngaf yi ñii ànd ak Amadou Ba lu ñuy ngaf-ngaf yi ñi ànd ak Macky yi ñoom waxuñu de ak waa Benno ñi nga xam ñooy député ñooy maire ñooy élu am base politique waxuñu ñi nga xamante ne ñoo topp Amadou Ba te amuñu base politique waa ji sant Sow Moussa Sow xaw ma dëkk Yëmbal ak ay Birima ak ay Zahra Iyane Thiam ñooñu ñoom Zahra Iyane Thiam dañ koo gagné ci bureau de vote voilà Mamadou Ibra Kane mouvement bii bu munoon am parrainage dafa nga ni dina dem di wéeru ci Amadou Ba te du dafa wax lu garaaw fii nag bi mu demee ci wax ji mu wax RFI mi ngi jéem a tëkkalee palmarès politique bu président Macky Sall ak palmarès politique bu Amadou Ba n'importe quoi mi ngi wax journaliste bi bu ñuy wax ay waxu palmarès politique bu dee politique Amadou Ba moo ci jiitu président Macky Sall nee na Amadou Ba ca depuis PS la nekkoon fii waaw koo xam ne yow nekk nga PS jóge fa ñëw PDS ak nekk directeur des impôts et domaines jóge fa ñëw ba ñëw APR te munoo fexe ba gagner sa base politique muy munoo nekk maire. li nga nekk lépp dañ la ko ay nomination la yu nga xamante ne dañ la ko nommé hein mais kooku yow kooku war na def morom président Macky Sall mais Mamadou Ibra Kane ku mu yàpp yéen xanaa yéen ñi ànd ak Macky déggoo leen lii ñoom professeur Camara gaañi lii du ngeen ko tontu kii dafay yabaate président Macky Sall la nekk maire Fatick base politique am nekk fi directeur Petrosen nekk fi ministre des mines ah et des industries nekk fi waaye yow président assemblée nationale nekk fi ministre de l'intérieur nekk fi premier ministre mais kii ku mu yàpp nekk président de la république ah président mais kii dëkk léegi yow nga am palmarès politique boobu nee na Amadou Ba moo raw ci politique président Macky Sall mais te mënul gagné benn fenn mënul gagné dara ku mu yàpp Amadou Ba lu ko dal ñi léegi ma wax la benn affaire nag de maa ngi la koy waxaat Mouhamed lii moom ku jege Amadou Ba wax naa la ko léegi moom moo ko wax am na activiste yoo xam ne nee na ma Amadou Ba récupéré na leen parce que xaalis moo tax yenn activiste yi doo leen dëggati mukk ñu défendre président Macky Sall mooy ñi ko doon défendre noonu oh mais vraiment xam sa bopp dafa baax ay seetaan ko rek yéen dem leen ba ci kanam di ngeen gis li xew. Adama Diakhaté damaa xam ni ku yaakaar ne PDS amul ay preuve ci li mu doon wax PDS ak seen accusation yu ndand yii tax ba ñu dàq élection yii te nag am na lu ci jot a feeñ mooy bu Rose Wardini bi mu des acte de corruption yi yooyu yëpp bu ko tegul ci taabal ji bu yóbboo ñu xam ne moom jarutul sax maanaam parti ba nañ ko tas ndax benn sénégalais dootu leen voté deti waaw ndax suñu calendrier électoral date bi moom bu jotee rek dañuy voté dem ci élection fal président ñoom ñoo tax ñu soppi lii ma bokk ci ñi si jàpp ak yow ak ñu bari léegi nag ay bu ñu génnewul ay preuve nee na ñu am na ay preuve la ñu amu preuve la ñu xaar amuñu ay négocier waxtaan nañu sëriñ bi nee na bu ñu génne loolu moom buñ ko defee mooy mort politique lañ maanaam politiquement dañuy dee seen parti bi la daloon Adji Sarr ci vidéo ya ak Sonko bus nga lii ñu tuumaal juge bus buñ ko tegul ci table ji ba nit ñi teg seen bët nañ xam ni politiquement PDS moom jaratul ñuy laajate askan wi seen dara jaratul ñuy participer ci benn amul ay négocier yu déedéet nañ génn ñu gis moo gën de loolu politique la laa wax xam nga tey mën nañ négocier ne wooye dañuy bañ ay lu ñaaw loolu moom moo gën man su ma sañoon moom noonu lay demee parce que bëgguma ñuy weer ay juge waaye nag seen parti nañu xam ne tey buñ fi génnewul dara ñun moom li ñuy wax mooy la ñu gisoon lañ ñu waxoon ca vidéo yooyu loolu la ñuy gisaat fii rek parce que nag boo nee da ngaa tuumal ay juge ba ñu dàq ci élection preuve yooyu moo allah kulli alin daa war a génn sénégalais teg seen bët commission d'enquête parlementaire bi ñu ngi koy xaar 6 mois la ñu wax kenn du ko fi fàtte 6 mois bu jotee nañ leen laaj balaa ñu fay demaat élection décembre loolu moom day nekk thème de campagne ñoom bu dee candidat lañ te génn wuñu preuve yi loolu moom na leen leer ne bi boo ñu xam ne jarul sax ñuy dem ci élection yi. waaw sëñ Ousmane maa ngi lay ziar sëñ Ousmane gëj naa la dégg maa ngi lay ziar lu bari sëñ Ousmane coow li de Mamadou Ibra Kane moo ko indi ci penc mi Mamadou Ibra Kane daal nee na dafa am mouvement am te nee na Amadou Ba lay jàppale mu dem ba RFI jël palmarès su président Macky Sall di ko tëkkaleeg ak palmarès su politique bu Amadou Ba voilà di wane ne Amadou Ba ba muy politique boobu Macky boobu duggagul sax ci politique waaw effectivement duggagul ci politique waaye léegi nañ xool kenn ku nekk li nga réaliser ci politique voilà kenn ku nekk li nga réaliser ci politique du ñu benn yow ko politique kat moom ki koy def dafa bëgg ñu votel ko nommé maanaam ñu votel ko fal ko waaye moom kenn du ko musta fal ci politique kenn mosu koo fal wax dëgg yàlla
ba fal gu bu mujj gi bu Benno Bokk Yaakaar bi sax ña ko fal ñenn ñi dañoo dem ba digg ñu ne bëggatuñu ko xam ne yow mënoo fexe ba ñëpp fal la kooku nga koy tëkkale président Macky Sall. président Macky Sall ku ma sa contesté ak falo ba ci élection bu demee élection yi kenn du ko contesté kooku nga koy tëkkale président Macky Sall nga nekk fi maire falu ci ma attends lii dafa yebaate ko ba pare ànd ak président Abdoulaye Wade gañeel koy élection nekk fi directeur campagne président Abdoulaye Wade nekk fi président Union africaine nekk fi lu nekk ndomba tànk yi fi yor ko nga koy tëkkale ay non mais waaw Baye Abdou waaw mais xam nga palmarès bi nga wax fii yëpp nag Amadou Ba jaar ko ci politique te mënut a fexe ba gagné maire voilà kenn mësu koo élire ay nomination rek poste de nomination ci politique même député ji sax day dem ci liste nationale ba pour mën a nekk député te du gagné ay ñoom Thérèse ak ñoom Aly Ngouille Ndiaye ñoo gagné moo taxoon sax mu nekk député léegi premier ministre bi mu nekk premier ministre parce que moo nekkoon ci liste bi ci def naa tête de liste bi sax moom la woon xaw ma Mimi mu topp ca après nag comme ministre la ministre munoo boole ñaari fonction yi moo tax mu démissionné benn bi léegi palmarès bi ñoom ñi ànd ak ngeen bu Amadou Ba naan palmarès am ci politique PS ak PDS ak APR te musul am benn maanaam musul gagné dara musuñu koo fal lépp ay nomination lay nekk yu nga xamante ne nii dañ nañ ko ndomba tànk bi la nommé sax mën nañ koo dindi suba yow kooku dafa jar nga koy tëkkale président Macky Sall day moromam